abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaaw fukki fan ak juróom benn ci muharram muy weeru tam xarit di weer wi njëkk ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak ñaar ci weeru juillet ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. fukki fan ak juróom benn dafa bokk ci li muy fàtt yi kon tey ci gaawu bi rafetul. ñaanuk bis bi yow yàlla nag ma saxal ci ngëm, yàlla nag ma def ma nekk ku jub tey jubale. allahumma sabitni waj'alni hadiyan mahdiya, allahumma sabitni waj'alni hadiyan mahdiya. xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku nekk ci aajo yi mbokkam yàlla sunu borom dina nekk ci aajoom. xadiis bi muslim nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man kaana fi xaajati axiihi kaana allahu fi xaajati, rawaahu muslim. waxtu julli yi, suba waxtoom dana tàbbi 5h33, juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett. tisbaar 13h40, benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili. takkusaan 16h40, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili. timis 19h40, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñeent fukki simili. gee 20h51, juróom-ñetti waxtu yu tegal juróom fukki simili ak benn. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h48, juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett. di so 19h36, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen, amin. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.